te du liggéeyloo communauté fay déglu nañu sunu benn góor muy sunu benn baay bu ñuy woowee commissaire Kayta ma tudde ko MC Kayta ndax tey daa takk ay verre teg ci casquette ma ngay wax ni président Diomaye ak Seydina Ousmane Sonko dañ doon xeex ci palais bi ci màggaluk Serigne Bamba gi cey baay commissaire Kayta cey baay commissaire Kayta MC commissaire Kayta ragalal yàlla ñii avant noo doon dara nga leen yàqe nu ne teewul nit ñi gëme leen nu ne ma dellu ca ma ne baay commissaire Kayta Seydina Ousmane Sonko mu sell mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye laata moo doon dara yàqe nga leen nu ne te teewul nun gëme nañ leen nu ne ba suñ borom jég sunu ngëm-ngëm ànd ak nun ci li ñu bëgg yëkkati réew mi jox leen ko ñu am ci ñoom yaakaar ju wér te ñu mate ko nag te doy nu ci lool te ñu gëm ni mën nañ ko baay commissaire Kayta yàqe nga nu ne tamo ci solution te fas yéene woon noppalu da nga indi sa bopp goitre baa nga di sa bopp jafe-jafe booy wax sax da ngay mel ni ko ànd tulak sa sago ndax sa mbañeel ci gaañi te yàlla li muy tànn tàgguwula ci te laajul sa xalaat te dogal na ni mu ko neexa te ni lay amee te bëgg-bëgg suñu